aywa mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara tey ji nag ñu am fii benn tës boo xamante ni tës bu doy waar la ñu ànd ci ki nga xamante ni mooy sëñ Mor Darame di maanaam sëñ daara ñëw fii tey ci sunuy locaux Zik FM Mbacke seet suñu ngir waxtaan ak ñun ci mbir moom sëñ Mor ñu ngi leen nuyu baax di la ziara. sëñ bi ñu ngi lay delloo nuyu di la delloo siyaare bu baax ba fa tabarak la di am mbégte ak kontaan bi si teewaay bi nga xam ne teew nañu fi ak dalal bi ñu dalal ñu ngi lay sant bu baax di la siyaare bu baax di ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex bu baax a baax. waa sëñ bi ñu gis ni jóge nga fu sori lool dëkk bi xat na ndax màggal gi mel noonu mais terewul fexe nga ba ñëw lan moo doonoon tey say tànk fii ci Zik FM. waaw sunu tànk rek mooy leeral rek mbir yu bëri yoo xam ne mi ngi xew si daara yi tey nag mu dal ma altine bii ñu jàll nga xam ne suuf mooy nekk di semaine waaye mu nekk mbir moo xam ne mbir mu doy waar la woon tout tànk boo xam ne nii dañu ko tumaaloon ne léegi ab sindaar da ko doon làmbatu waaw muy nekk mbir moo xam ne mu doy waar ba mu amee it yàlla def ñoom ñu yóbbu ko si hôpital yi hôpital bi ñu ko yóbbu rek du ñu am benn këyit hôpital bi ñu ko yóbbu dem yóbbu nañu ko si ñetti hôpital waaye benn këyit boo xam ne bind nañu ko amul bañ gisee loolu ne ñoom ñu nekk seen pexe man si laa dem bind sama pelante may alia daal di ko daal leen ko yët waaw bañ leen ko yëtee nag si kàttanu yàlla def ñoom ñu uyu ñu si aajuma ji bañ laaj ne an seen këyit ñoom dañ laaj ne ñu ngi koy toppatoo pareekut bañ leen ko waxee ñu ne leen loolu mënta nekk ndax lii bu mu amee moom irsa lay doon waaw irsa lay doon xam ne dañu ko bind jox la ko def ko si enveloppe jox la ko ne la boo demee nga jox ko ki nga xam ne moom foo ngeen war a dem ba mu amee it bañ waxee loolu ki nga xam ne moom moo ñu woowoon bañ demee loolu li la wax ne lii moom du loo xam ne nii du ñuy xaar suba gannaaw suba saa su amee rek dañuy bind këyit jox la ko def ko sa enveloppe jox la ko su ko defee bu ñëwee ñun leen koy jox te it balaa nga xam si sa ki nga xam ne moo ko seet ba gis ko dana ma woo téléphone waaw dana woo téléphone wax la ne lii c'est-à-dire su ma dégloo daal sa wax dëgg mooy yow sëñ jaara nga da ngay jàngale yow yaa doon jàngal xale bi waaw voilà léegi xale bi tamit yow ñu tuumaa leen da nga ko doon def ay attouchement sexuel maanaam da nga ko doon làmbatoo yu demee ni ki noonu léegi nag nga daal di ñoom ñu daal lay yóbbu ci yoon wala boog ñu dem ci docteur yi di xool ndax loolu am na wala amut bañ demee ci docteur yi ne loolu amut léegi nag yow maanaam sa xalaat yëpp ak say mbokk mooy da ngaa war a def yow it plainte waaw si laa def sama plainte daal di leen ko yónnee jox ko certificat ci bi mu yët leen ko keroog ba ñu ko yëtee sax ñoom am nañu problème ak certificat ci bi ndax dafay dem ko ñàkkalin tegi ñàkkale ormo lool waaw moom ñi nga xam ne ñoom la yëtu plainte bi waaw muy wujjuroo xale bi ñu ba ma ko génne ko pare génne ko si biti waaw ba keroog bu fekkee no duuroon xam chance bu ñu am rek moo tax waaye konoon waa ji si boppam moom da leen dem jëli mooy commandant bi waaw da leen bëggoon a jëli ndax ni ñàkkee tegin ki nga xam ne moom ñoom ndax commandant moom ñaare bu certificat jógee rek moom moo ko yónni kon bu yónnee bu ñëwee dañ ko war a hormal jox ko dalal ko bu baax a baax waaye ñoom bu ñëwee dañ ko ñàkk horma lool xotti hormaam ba ma ko génne ko si biti ba keroog moom menoon lool waaw léegi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo lu tuumaaloon ne da nga doon làmbatu xale beeg yu mel noonu ñoom ndax ñëwaat nañ ci yow jéggalu la wala jéggalu bi amul ndax ni mu amee mooy dañ dem ba ñoom xam nañ seen pexe amatul bañ demee ba si kii ba gendarmerie ba foofu la ñuy waxtaanee mu wan leen ne li ngi nekk mu yéen a tooñ léegi nag moom ni ngeen def mooy da ngeen jéggalu mu baaxal leen mu mën leen baaxal leen su la mën di baaxal it ngeen xam ne moom leen baaxal moom mu topp leen si yoon waaw ci la ñëw nag ñu am altitangu man sëkk nag saa daal ne ñun dañu war a jéggalu bañ mën leen jéggalu man du demee nii ndax dañuy dem ba si pénc mi nga waxee woon ngeen waxee ko fa ñëpp ñu xoo wajuru dong yëpp ñu dajee ñu bokk ñu wax nañ léegi këttumaa la ne sëñ daara bi moo def nangam te loolu amul kii moo ñëw di jéggalu voilà léegi yow kooku xale boobu ci ñaata at lay toll 5 ans 6 ans léegi maanaam xale bi moom moo dem ci ay waajuram daan na leen sëñ Darame daf ma doon làmbatu wala ñoom xale bi xam nga buy ñëw di jàng si comme ni ma ko waxoon rek bu ñëw di jàng si ñett ñi lay àndat buy dem it noonu lay demee léegi nag fi mu toll nii bañ demee bi si yoon nag ab kolam lonk si ak weñ xale bi yuuxu di jooy mënu ko lonkati léegi ñu àndat na ñoo ko lonkati bañ ko dimbalee ba lonko nag léegi xale bi kenn ki moo saaga xale bi su bopp moo saaga ki nga xam ne moo lonkati kool gi mu ne ko yow da nga ñàkk yar ndax boo ñàkkoon yar kon du mën a lonkati kool gi pare nga may saaga léegi nag sëriñ ànd di dem nag bañ demee ba yóbbu ko nag sëriñ xale bi di commencé di sox tànk bi boole ko jooy ba ñu fëgg bunt bi ñu ubbi leen ñu dugg si biir xale bi dugg si biir ak boole ko sox yi ak jooy bi léegi nag yaay ji di ko enquête nangu mu ne yaay ji di ko enquête loolu sax xale yi mu ànd ñoom ñooma ko am mbir bi moom daal la siwuroon damaa jëkki-jëkki ñu daan sama ko ne man xale bi ne da nga ko làmbatu léegi nag ba loolu amee nag xanaa ñoom li war am mooy xale yi ñu àndat si li nga war a dem enquête nag xale bi lan lay jooy waaye ñu defuñu loolu ne ñoom dañoo directement gis xale bi ñu laaj xale bi ñu ne xale bi moo leen wax ne ki may jàng moo woon làmbatu ne soo ko xee ma ray la waaw léegi nag ñoom ñu def directement nag ñëw si man laayu ñu xale yi xale bi di àndat di jàng si
ak bu ñuy jàng si ak bu ñuy ñibbi it yooyu ñoom amu si yooyu soxla dañuy def directement rek daara ji ñëw rek di ak si yu mel noonu waaw métti ma lool nag métti ma lool ndax yu mel noonu bëri na ñoo xam ne ñu si denc ñoo xam ne ñu si kose te lu mel ni donc si leen leen denc waaw te du am si benn restaurant léegi yow maanaam bëgg ngaa jéggale sax waaye dangaa bëgg penc mañ taxawoon wax fa ba yàq sa der ñu taxawaat foofu noonu yëpp waaw comme noonu la demee it waaw keroog bi nga xam ne àjjuma ji ñëw nañ boo ko nañ si police ba mooy gendarmerie dama leen du demee ni ba bu ñu jéggale nii rek ni ngi lis ndax man damaa yor kilifa dama am gannaaw ndax boo nee sa barab ñu jël lu mel ni jàkk jox la ko ngay ko jiite ay xat nga dem mu yàgg ñu jàkk ci di nga ko yokk mu nekk juma ñu nekk sa liggéey bu noppigut kon kooku bu ñu tumaal lu mel noonu war ngaa def fexe ba setal sa der waaw loolu moo waral nag ma pelante woon leen yóbbu leen police gendarmerie ba loolu kii man leen du seetee nii nag duñ ko jéggale nii foog ñu dem ba si penc ma ñu bokk xoo doong wajur doong yeeg taalibe yëpp ñu toog ñu leen ku tumaal leen seen sëriñ de moo ñëw di jégalu waaw kon loolu moo waral ñu barke dem ki rajo ji ñu indi leen ba si penc ma ñoom ñu toog foofu ñu jégalu wan ne ñoom ñoo tooñ kon jégalu nañ waaw jégalu nañ ki rajo kon léegi xanaa sa xol war naa sedd waaw mën naa sedd sax waaye sedd gi mooy jégalu nañ waaye li ma gën a métti mooy li ma dal nii dal na sama mbokk sëñ daara yoo xam ne nii waaw dal na sama mbokk sëñ daara yoo xam ne ñu ngi lay denc te ñuy waaw ñu ngi si kaso bi tey te firnde yu mel nii rek moo tax ñu denc leen te amu ci benn firnde bu leer kon nag léegi su defee wuy jur donge yi ak donge yi ñu ñoo ànd bokk liggéey bi ñu ñëpp kenn ku ne war ngaa bàyyi xel sa morom mbir kenn ku nekk balaa nga teg nit dara si ab diram war ngaa bàyyi xel ne lii kat dëgg la wala du dëgg waaw war nga ko càmbar ba xam ne lii dëgg la wala du dëgg waaye yow daal xele daa ñu wax la rek wala yow nga xam sa ñaaw njort rek wala nga xam sa sictiono nit ki rek ba ñëw rek xam loo teg si diram bi loolu su boobaa day xaw de war lool kon maanaam te maam lu mel ni tëj nañ ci ñu bëri ndeysaan tëj nañ ci ñu bëri ay sëñ daara yoo xam ne lu mat ay fanweeri sëñ daara wala ñaar fukki sëñ daara wala lu ko mat daanaka ñu ngi si biir koso yi te lu mel nii rek bëkk démb rek bu yàggu donc saam gi rek am na ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ba yóbbal si yu mel nii rek waaw saam gi dégg naa ko waaw saam gi rek dégg naa ñu ko xam ne mooy lu mel noonu lañ ko jàppee waaw kon daal dafa mel ni parents yi moom ñu ngi leen di jox xale waaye amatuñ yaakaar amatuñ confiance bu bëri tamit daa mel seen doom daal lañ gën a gëm sëñ bi ko jox loolu moo si nekk voilà léegi yow lan mooy say dernier mot waaw kon balaa may ñëw ci sa xarit bi sama dara ñu moo rek mooy di sant yàlla di julli seen sallam ba baax di sant samay waajur bu baax ndax lii yëpp gannaaw yàlla moo ñu dimbale ndax bëri na ñu mooy daal ñoo xam ne pour ñu mucc di yomb kon dañuy sant yàlla baax di julli seen sallam ak di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di sant ñi nga xam ne ñoom ne antoon liggéey bi waaw kon ñu ngi sant baax di sant yow mi dal fii di waaw Juma Njaay Sëriñ Juma Njaay di la sant baax di la gërëm bu baax di la tatagal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. voilà mi ngi noonu kon mbokk yi yéen a ko déggandoo mu doon loo xamante ni lu metti la lu dal ci kawam moom nee na ba ñu tabaale sax waaye lii tamit da koy def ngir mbooloo mi suñ daara mi nga xamante ni ñi ngi ci kaso bi te tamit yu mel ni moom moo leen fa dugal bañut baale waaye tamit ñëw ba ci penc ma jéggalu fépp fu ñu jaaroon taxaw fa yàq fa deram ñu jaaraat fa daal di defar deram sëñ bi yow moom nga àndal ngeen jóge fu sori fan ngeen jóge nii sax ñun maa ngi jógee Daarul Xuddus quartier Bëgg Bamba maa ngi tudd Aliou Seck may ku yàgg ak sëñ Dramé mi nag maa ngi moom yàgg nañ lool ñaareel foo ko gis ma foo ma gisit gis ko fa waaw ñëw na sama dëkk fa Saalum ñaari yoon tabaarakallaahu maa ngi moom dañuy jaxasoo bu yàgg ba léegi keroog bi mbir mi amee it moo ma wax ma ko ma ne ko yow sa barab bi ngay jàngale loolu mënu fa am waaw loolu man sama xel rek damaa xam ne loolu mënu fa am ndax ñi muy jàngale yëpp benn barab la ñuy toog jigéen ñi séparé leen benn côté góor ñi benn côté mu bokk ak ñëpp toog foofu ma ne su fa làmbatu kenn waaw loolu mooy li ñuy njëkkee nag di ko tujjee suñu wax mooy alhamdulillahi alladi najjana min alqawmi zalimin wasalaatu wasalaamu ala imamin najin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne si ndimbalam ak si mbaaxam la setalee suñ mbokk mi nga xam ne ku ko taqal mën nga taqal waaw bu taqoon fa tabarakallahu ni muy méttee si moom noonu lay méttee si moom amul benn séparation. mais yow bi nga njëkkee dégg mbir mi ñu ne la dal na ci kawam yow loolu nan la def ak ni nga ko xamee mu sëñ Mor métti ma lool waaye gëmuma ko it nag waaye bi ma ko waxee dama ne ko loolu mënut a am loolu laa ko wax carrément parce que yow man miin naa fa lool dama fay dem lu bari mu ñëw si man lu bari ma xam terrain ba may jàngalee xam ni muy jëflante xale yi parce que moom daf di koo xam ne ni ma la ko waxee noonu la boo demee jigéen ñi côté lañ faree góor ñi faree côté mu toog si seen diggante di jàngale ku mokkal foofu ngay tëree fa laay waxalee du dugg kenn si nekk du wéte kenn ndax bitu mbooloo nit mën na faa làmbut nit loolu mënut a nekk kon waajur yi la leen dal mooy ñàkk sago bu fekkoon teey nañ xamuk dal xam sago bu xale bi ñëwee jooy lañ waroon def bu ñu ko defoon dañuy ñëw laaj suñu Dramé xale bi kat moom nangam su ko defee mu waxtaan ak ñoom wax leen la xew wala mu laaj xale yi ma àndaloon su loolu amoon li yëpp du am waaye nag suñu borom lu mu namm rek loolu mooy am su ko defee ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moom setal nañu si loolu nga xam ne mooy tuuma yi maa ngi bàyyiloo xel nag waajur yu bëree nañ bàyyi xel xaq lu mat a wattandeku la te mën naa dugal nit sawara
waaw bëri na ñu nekk si kaso yi dañ leen a tuuma dugal leen fa ñoo ko def buñu jàpp na mukk loolu dana leen jik mukk waaw buñu leen baalul ba yowmal xiyaam loola def leen topp mën na leen da gaw fii seetu na toroxal leen waaye mën na leen yóbbu ba sawara yàlla nañ ci yàlla boole musal su ko defee loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax waaye lii it jar naa yeetee ndax ñuy jàngale bàyyi si xel bu baax xam ne lii mu ngi am waaw xam nga ñii mënoon nañuy doxee sànq kii si ay waxi caaxaan yoo xam ne xale boo xam ne juróomi at la mënul wax sax bu baax nga ñëw naan sëriñam moo ko doon làmbatu sëriñam fi muy jàngalee mbooloo mu ñëpp fa la ñuy toog du wét ak kenn dugg ak kenn si néeg waaw ku mokkalut it foofu la lay bàyyi te du fa bàyyi kenn mbooloo la fay bàyyi waaw kilifa la ndax mooy jàngal li ma la siy jox firnde li tax man gëmuma ko jàngal na ay ñoo xam ne ay mukallaf lañ ay jigéen ñoo xam ne mat nañ jànq am na si koo xam ne at ba bañ bu mu ko yebalee si man ma tëyal ko ba gis naa alawaam rafet na kooka saat moom lañ ko may borom kër mu sëy loolu ay la ci def yu baree bari te kenn mësu koo joxañ ci lu mel noonu kenn mësu ko teg tuuma yooyu buñ ko tuumaalee si xale bu mel noonu bu dee boromum xel nga doo ko gëm waaw ndax wama aba subuuta xaqalan muhaal lépp loo xam ne dafa bañ a sax si xel rek loolu mënta nekk waaw lépp loo xam ne boo ko xalaatee si xel nangur ko saxal loolu borom xam-xam yi dañuy wax ne mooy muhaal mooy loo xam ne dafa jomb waaw man ci noonu rek laa ko xattee waaye gannaaw buñu demee wax dëgg yàlla suñu borom setal na ko ñu ngi bokk maak moom di sant yàlla ak ñañ ko àntaloon yëpp fa tabaarakallaahu di ko sant di ko dolli si lañ santoon te duñ dañ di ko sant itam waaye sant gi moom luy sax la incha allah waaye di bàyyi loo xel suñu morom yi jàngalekat yëpp di bàyyi loo xel waajur yi lu mel noonu nañ koy wattandiku bu baax ndax xàq la te bëri nañ ci lor ñu baree bëri lor goo xam ne it fa tabaarakallaahu teguwul si yoon su ko defee moom gannaaw buñu demee nañ ko waxee keroog àjjuma ñu ànd dem foofa ànduñ sax man fa laa jullee xaaliye keroog fa laa jullee jumaa si jumaa ci sanliye foofa maa ko fa jiitu biñ paree fa tabaarakallaahu la ma ko njëkk a wax mooy man de du ma la tere jéggale boo bëggee jéggale de jullit kenn du ko wax bul jéggale waaw du ma la ko tere ndax ab jullit nga te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko waaye mos a def lu métti daf daa jéggale waaw am nañu doon dal duñu jéggale waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waa Màkka defoon génne ko toj seeni kër jël seeni alal dalor ña ko njëkk gëm bi mu leen ëppee doole ñëw fatu Makkata indil leen mbooloo moo xam ne kenn attanu ko bi mu ñëwee lu mu leen wax daf na leen maa tasunnuuna annii faa'ilun bikum lan ngeen njort na moom laa leen def tey ñu ne ko yow de axun karimun wab na axun karimun ku tedd nga doomi ku tedd nga mu ne leen izhabu fa antumu tulaqa dem leen man du ma leen def dara jéggal naa leen yéen ñëpp Serigne Touba ñi ko doon tuumal jàpp ko yóbbu nañ ko Gabon yóbbu ko si géej gi yóbbu nañ ko fune yóbbu nañ ko Mauritanie yóbbu nañ ko Thiène Jolof lañ mujj ak moom def ko résidence surveillée mooy iqaama jabriya si njaarim fukki at ak juróom yoo xam ne sañu la dem fenn loolu yëpp bi mu ko dalee teew dafa na afawtu anil aadaay turral li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu atfa dafa leen jéggal ñoom ñëpp kon si tànk yooyu rek la ñuy dox ñun yonent bi Sëriñ Tuubaa ñooy suñu royukaay. lii daal kon da nga jàpp ne yéen da ngeen a ñëw juste di ko def ngir ñu gën a bàyyi xel te xam ne aussi tamit bari na ñoo xam ne tey ñi ngi ci kaso bi te genre tuuma yi rek moom moo leen fa dugal yóbbu wallaay maanaam te ay sëñ daara la ay sëñ daara yu bëree bëri ñu ngi si kaso te ay tuuma yu mel nii rek moo leen fa dugal bu dul viol yi yeneen tuuma yu mel noonu rek la waaw su ko defee nag ñun ñi nga xam ne mbir mi suñ ko la dal danañ ci bàyyi xel waaye danañ bàyyi loo koy waajur yi ñoom itam ñu ànd ak sago ànd ak dal te teey te def ndànk lu xew ñu defee ko si xel bañ a yàkkamti loolu mat naa bàyyi xel bu baax Sëriñ Juma ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla barab bi yàlla na ko yàlla yokk yooyu itam yàlla na la yàlla yokk nag waaw ñu ngi lay ñaanal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. man nga kon mbokk yi mu doon tës boo xamante ni tës bu doy waar la xewee fii nga xamante ni mooy ci Touba ñu tuumaal ko sëñ daara mu ñëwoon nag tey bañut baale waaye dafa bëgg fépp fu ñu taxawoo ñu taxawaat fa defaraat deram kon loolu la woon mbokk yi jërë ngeen jëf